mais xeyna politique momel nonou di nga gis ñaar ño xamanteni yépp ñoy jappalé par exemple coalition au pouvoir pouvoir bi ngemb kenn am ku décidé maintenir bopam koku dem gagner lool nak amna lu muy tekki amon na fi ci élection 2014 yi yakar na ci gagné won Abdou Latif Coulibaly non la démé muy kele muy Moustapha Guèye je pense tout donc loolu da fay am muy dal lo xamné pour man bour wat na ci baye xel moy fay investir ab leader itam lumu am cœur lumu am tour ci national bayil xel local bi parce que local dafa am solo dafa am lumuy amna tam ño xamné élection woné né vraiment jéxal nañu politiquement yalla sa ifo ni jangat ko bax parce que wakam xawna compliqué parce que Samba Bakil yag na ko bon je sais pas apparemment élection dal xawna jaxal ndax gagnen wala gagnou jotuguma résultat en tout cas boudé jot ngén wax mako Omar Guèye perte na sangal kam boku am lumuy tek ci politique yoyep dal amna lumuy firi mais benen jangat bima ci def rek té lolou tam je pense que parti au pouvoir bot nañ ci baye xel moy man Dakar d'accord mo wonti investiture Abdoulaye Diouf Sarr don tane gagné wona mairem waye pour man amoutoul envergure pour gagner Dakar ndax Dakar deuk le bu compliqué deuk le bu jafé yoré deuk le bo xamné dafa am ay lecc yu fa bare ak ay lobby yu fa dajé bo bolé le bu ñu nga fa ñeneen ñi ñu nga fa le milieu intellectuel mu nga fa manam su mbeuk lolu go xamné so fay duggal nit tay fek koku maîtriser té man j'aurais compris que Amadou Ba mo waron dem maintenant la motax Amadou Ba xawu retirer wu nangul avancer wu dem koku amna problème amna ay erreur yu am ci élection yi parcel par exemple Moussa Sini mu gérer liste bi baxut fun parce que mëno am ñu melni ay Amadou Ba ay Mbaye Ndiaye ngeen bokku dëkk yo ngay def liste nga melni ko leen ignorer manam amna yo xamanteni dal ay problème de management deug amna ci élection yi mais vrai camoufler mom je crois que Abdoulaye Diouf Sarr la mom ñaar la bolé da perte ville perte commune lolu mom wax deug yalla président war na ci jangat bu baax je parle pas forcément ñu fonctionner ko mais pourquoi yow que insiste pour que nit kém jitu malheureusement mu ñew nek ci lolu c'est un problème ñaarël bi aussi don na ko suggérer ay nit xeyna au début d'accorduñ ci won biñuy wax ci local yi gay nan sunku ñew Dakar on j'ai jamais été d'accord pour sunku nek Dakar ndax comprendre na né sunku bu ñew Dakar sax heure bi pouvoir moy gagner Dakar wa parce que su boba sunku da fay nek te gëmoon né Barthélemy Diaz dina tok ci gënom manam kon benen candidat dissident day am manam lolu day affaiblir opposition bi sunku ñewon Dakar alors que sunku bu demone ci genchor day talal loxo maire bi teggo ci loxo amul problème te non la démé fofu gagné nako maintenant nak lecture biñ ci def moy est-ce que un état peut accepter ci après élection ngay perte Dakar perte ci genchor ties mom ken xamut num fa démé pour l'instant xini minine la dara leer gu fa manam tay gi gagnel fepp la neex bir Sénégal ñaari dëkk yi ñetti so len perte bu don élection nationale mën na la wax ne boful dem nga deuxième tour wala bobu yang koy waji ñak parce que danaka presque xaju fichier électoral bi nga fer ñu dal la don commencé am jangat gu astout ak tam vraiment muy émergence yenn xalé yo xamné ken xamuti non man Seydina Issa lay le coup du pendant tout temps ki gagné Abdoulaye Diouf Sarr man xomuko won ayof et il fallait le faire xamna tam ñu bes ñu genn maire pas droit bi je pense que mo bokon ak soxna yu indi won ay bundu xatal ci wa passif yi en tout cas dal amna teud ay bop yu bes yu genn bon ça ne peut être que bénéfique pour le qui mais dal vraiment di féliciter peuple sénégalais ci maturité mais aussi féliciter état bi ci qualité organisation bien ça il faut toujours le dire ñaata ñu nit ñi wax nan élection sénégal worul dañu sacc nana ni patati patata man musuma gëm ne sacc na élection sénégal jamais cru à ça et je pense que élection yi woné nañ ne sacc élection bu fekkentene vraiment condition ñu défon élection 2019 mom lañu jëmé waté 2021 wala bob la ko manke bari wut bañ défaraté fiché bi ñëpp di critiquer nan wurut ah man day wax deug yalla élection yi mom vraiment déggouma ben opposant bu critiquer dé déggouma ko dé amna nak ay quelques lacunes du gauche à droite yaxul élection yi dal buguma monopoliser cadeau gi ma bayyi sama natango yi avancer amna lu ñak nga ñëwaat ci yenen la ci yow señ am d'accord dila jaajeufal ci séti señ idi señ idi al
allo yi wa legi ginnaw bal bu mudja defé jangatam ci élection yi yawit sa jangat nan lay don ci élection yi nga xamantene mom lañu genn muy local yi waw di wax muy démocratie bu yok ci Sénégal bax bo xolé li nga xamné amna ci élection yi ci li nga xamné moy campagne bi violence bi nga xamné jotna am donc ay blessure et ça et là ak yu waxu gi nga xamné opposition bi ñu ko doon yu waxu ak nan donc opposition bi di wax nan fichier bi ñi démé élection baaxul li nga xamné moy parti au pouvoir bi nga xamné mo nek moy benn bokk yakkar dañu préparer pour pas ci élection yi vraiment population gonne len Sénégal ken mu ci sacc élection aussi wonna len aussi li nga xamné moy fichier bi jaar na ci yoon donc lolu rek déjà ndam la di woné ci Sénégal né lepp lu way di fi def rek wolum élection nang ko xolat bo xamné donc don nañ nek nañ population bo xamné population bu ñor lañ bu mature xamne tollu nañ ci xam ni ñi falé ak ni ñi folé kon donc japp na né donc lolu magayu démocratie Sénégal ak magayu li nga xamne moy xalé yi donc so xolé élection yi ni nga xamne na tuddé nako dalay wonné né amna ay manquement par rapport ci yenn coalition yi ak ñaak déggu ak yo xamne ni jural na len li nga xamne mom la len jural tay ji surtout li nga xamne moy parti au pouvoir xeyno choix la yo xamne donc sen leader def nako amna lum len jural ak ñak liggeeyu ñen ñi ci sen base normal parce que xeyna dañu naag woon que ne wax deug yalla am par rapport ak ki bi nga xamne am nañ ko histoire bi nga xamne jot nañ ko am ci sen gox ak nañ len fo kiyé japon nañ ñom su ñëwé yëngatu rek danaka lepp day rous ñëw ci seen côté donc malheureusement démé wul nonu parce que ku xolé ku melni Omar Gueye ben jeune bo xamné ni donc boko xolé dans le média ken xamuko sénégalais xamuñ ko mais bo démé ci seen gox yi ñu nekk liggéey na fa liggéey bo xamné ak nit ñi and ak mom nekkun ci média yi amuñu média mu dëjëtiko un jeune de 35 ans ou 36 ans donc ñeu dajati ku ni ku melni Omar Gueye donul lu yomb donc mu don lo xamni ni xeyna jangat la ci ñi nga xamne yag nañ ci donc ne ci ñom rek ño fa wara nek amna ñeneen ñuy émerger ñu wara xajal place bi donc so xolé lu melni aussi Dakar lu mel non mo fa amé Dakar mom xeyna ku xamul wala ku suivrul depuis 2009 pratiquement ba legui mo ron meuna japp ne xeyna parti au pouvoir monon nako don nako gagner toute la ville xeyna yenen maire ak yoy mu am ci dara mais la ville de Dakar pour mu gagner ko don lu jafé ci mom parce que depuis 2009 ba legui mi ngi nek ci loxo yi nga xamne moy loxo taxaw Sénégal bu Khalifa Sall ak ñoñom don su ñëwé am benen renfort donc da fay doon lo xamé ni donc dalen di gëna may doolé ndax sur les 19 communes yi nga xamné nekkon na fa pratiquement 15 yi wala 16 yi japp ko ñoko gagné won donc kon suñu ñëwaaté ak ciowli fi jotoon am ci digënté le président Macky Sall ak Khalifa Sall mu ñëwa ak yoy yëp da ci jouer bu baaxa ba ak yeneen paramètres yu bari bari yo xamné xéne nañ ci gëna dugg donc mais jangal buñ ciëk biñ ci am dal moy am bari na ci yenn coalition yi surtout au pouvoir kené war nañu gëna defuat sen togaay bu baaxa baax ba yenn élection yi di ñëw donc dinañ ci am benen taxaway bu wuté bi ñu am ni ndax li biñ ko defuatu mom élection bu fi jaar ndax opposition bi mom ci li ñuy wax loolu neen fu nga lamb fofu noy rek nané dañ ko fay tégal dap nané fokk ñu defuat taxawin ak doxey pour mën ci génn don dal jappalane moy jangal bu ñëk bi ñëk def mënu gëné dugg ci biir ñu gën ci xouss gëna mëna suñu gis d'accord dina jaaj ci war señ ila señ iliman señ yusuf waaw
ma ngi len di nuyu di djeggalu dama fima nek dafa xawa beuri ciow damay genn après mën nga djel ki ma genn paré du gat soga dundi sama ki bala ma len déranger d'accord amul ma ngi djeggalu wa d'accord kon ni séti Seigne Ball Amine wa ñi néméku Dakar Ziguin Sor nga xamantene di TS ay dëkk yi mak yo xamantene dal pouvoir dan ko mo pouvoir bu ko gagné won day gëna bax ci mom gëna confortable ki nga xamantene modi président de la République Macky Sall tay ñom ñi ñak ke tay loolu lan lay représenter manam par rapport ak gis gisin bi nga xamantene normalement ki di président Macky Sall waron na manam gis bopam bu baaxa baax élection yi te mu doon lo xamantene dal lu wuté la dal wa man xam nga Amidou moy li ma wax sank rek néna la élection yi dafa nek élection local am ay enjeu national local la parce que wa Dakar ñuy fal sen maire Ziguin Sor ci etc légui nak le fait que ñu perte de que moy da fay indi ay enjeu national ak sank ma ngi lay expliquer mané la Ousmane Sonko nekkon Dakar tay état bi day gagner Dakar sûr parce que opposition bi dañuy gëna tassaro té su boba parti au pouvoir lay favoriser mais le fait que mom retiré ko Dakar da baye Dakar parti limi jaar mom dem Ziguin Sor lolu calcul bu fort la won té man donna tit ne ñom duñ won def lolu té lolu mo nekkon xelum politique comprends nga waxon na ko fi en 2009 mané Karim Wade erreur la defon Karim Wade wurtu won ñew Dakar tip tagan batu askan bi fofu Wade ko woron baye mu dem kébé maire fofu nga xamné bu talé loxom ñu jox ko maire bi wu ko fa ndax duko bayam la duko ay mbokam la dañ ko votel ya beaucoup de poids lourd du PDF dañ ko baye mu jall su boba Karim Wade heure bi kenn du xalat na dang ko tej kess parce que da fay am base politique am fu taxaw ak lepp motax nitam Ousmane Sonko limu amé Ziguin Sor ni base politique bi am nek solo maintenant état limu ci wara jang moy am du Dakar Ziguin Sor ak Thiès moy problème de état perte une ville de Kaolack attention fokk ñu bolé ko ci lolu aussi té je pense que Serigne Bouk mo gagné fofu voilà c'est quand même quatre grandes villes attention ça commence à poser un réel problème te deuk yi nga perte moy deuk yi nga xamné population dañ fa bari manam tay ji so jëlé na neub Dakar Thiès Ziguin Sor tek wolé ci kaw la sorti lolu c'est la moitié du fichier électoral ëpp nako di dem bon nak amna vraiment moy tamana la dafa am enjeu national moy état war na ci jang né tay buñu demone législative déjà ciow mën na bari parce que ñaata député la Ziguin Sor ak Dakar ak Thiès ak Kaolack soko bolé liste proportionnelle ak calcul national da fay xaw compliqué donc je pense que aussi pour man problème de casting deug amna parce que man Kaolack amna lo xamné batay awma explication bi c'est-à-dire comme par exemple Maria Massar je sais pas pourquoi investir une ko ak Kaolack bon xawma ndax buñ ko présenté on dana gagner je sais pas mais amna yo xamne do ko comprendre c'est comprendre pourquoi à Ziguin Sor état bi décidé présenter quelqu'un contre Ablaye Baldé manam waxuma né suñu bolo won batay ko do gagner sonko mom amoutone lu ni doon def yakar na té du jot mérite Ziguin Sor mën tane mais dafa am yo xamne ça dire du défaite bu amé manam day gëna ñaawal défaite par exemple déjà le maire Fortin il a été battu le candidat du pouvoir n'a rien eu donc fofu dal man pour man dafa am lo xamantene bu politique amé nit ñi dañu wara manam dafa wara management deug la wara manam da ngay fexé ba ñëwaat na voilà pour man da nga wara fexé ba am management bi manam fexé ba nit ñi ku ne nga jox ko wacc manam ku ne nga waccé ko wacc wayam voilà la bëgg wax dama xamut won dal lan mo mënon am Ziguin Sor ba par exemple gaay yi d'accord won ci digënté Benoît Sambou du ka Ablaye Baldé extra légui Ablaye Baldé mom c'est le plus grand perdant des élections à Ziguin Sor parce que mom il a perdu non seulement la mairie ba paré far bu muy gën di présenter dafa gën benn bokk yakar légui la moko déssé té sétuko dar xam nga yépp tay soko bolé tay da ngay xamné manam enjeu national mais pour man vraiment ci gestion bi la lool nak limi woné moy amna benn manque de soit manque de maîtrise wala manque de gestion pour am ci côté déjà parti au pouvoir à coalition présidentielle gis nga Amidou Pouy buñu naxanté élection sokoy gagner sa parti dafa wara dundou
tay ji pastif li ñu am li leen ko may lenn kessé la moy c'est un parti qui vit manam ñu ngi def ay congrès ñu ngi def ay renouveler sen structure di jaay sen carte nit ñi di adhérer xam nga ban laaj lañu wara laaj gaay fati am ni bu laaj pourquoi mu ama lañu laaj APR ak PDS kañ lañu gëj def congrès bu nit ñi xam ko ni may wax ni nak man waxtaan na ci ak mag yu bari xeyna nañ mu yomb ak surtout yenn magu affaire yi parce que soko defé mën ni division mën ni di problème éclatement mais gis nga démocratie boko ragalé yi la lay jural moy da ngay dem ba parti bi nga fokk né parti ba nga dund fekk parti bi dundatul du tout yow nak ci lan ngay yakar moy da ngay yakar né amna ay poids yu fi nek yo xamantene so len ngembé jappal len bu baaxa baax ñom dañu dem gagner. Qui pouvait imaginer un seul instant Diouf Sarr ben xalé bu ndaw bo xamantene bo tul ya même pas 6 mois kenn xamuko ko gagné ko kam kenn mënu ko xalat lolou mom vraiment kenn mënu ko xalat d'accord kan mo mëna xalaton tay Cheikh Kanté directeur du port dem Cheikh Guy diko fo dur yu tanki jël non bu ben saway directeur photo sa gagné na fa sax lolou la jara set man je pense dal ben instant il faut que sénégalais manam les partis traditionnels nañu ñëwaat ci li tax parti politique di dox moy di renouveler di défar say instance di dundal parti bi am ñuko jité ba paré nit ñi dañuy nangu am ñu jitu am ñu top ci gënaaw ñepp mu ñu nek ay nit li nak mo dal bo gisé même PDS c'est un très grand perdant téléphone lool gaay bëgg duñ ko wax bi PDS ban mairie la gagné peut-être mairie bara gay bi lay xalat c'est pas fait yaa mo bo wuur mu wax gagné am je pense que oui mais PDS c'est un grand perdant leneen li ñu makki wara jang motax je pense que refond total dina am Idriss Seck lan la indil Macky Sall ci élection yi dal c'est une question qu'il faut se poser voilà parce que bamburo xaw amé xana mburu won na jaxo dal indi souga mais boudé élection yi dafa am on n'a pas senti ben virgule bu Macky Idriss Seck yokal Macky Sall ci élection yi encore que mu jox ko poste bu reuy bo xamantene tay président conseil communautaire environnemental la alors que mburu nako jox ñeneen ci parti gan lool jox ko ko gis né politiquement apporté lu ko dara question bu may laaj la quoi xeyna xana sin tout nek mathématique même akhlat mu nek mathématique bi da koy inshallah d'accord xamna dinañ ci ñëwaat ñu séti yott señ Youssou ouais en gros élection sa ñangat lan lay doon tay nga xamantene wa ben bokk yaakaar ñak nañ dëkk yi bari jamono ji waaw ñangat gi de warna yaatu dégg na ñu bari ñuy wax benno bokk yaakar ñak na fu bari waye man sama jangat du côté bobu la koy gisé quoi nit li nga amone ngay ñak waaw ci sama jangat gu ñëk Dakar 19 communes yu nekkon Dakar yépp prex benno bokk yaakar suma joomul benn commune la ci gagne won xawma ñaari commune ñu dess ni nak fekki ci nañ ko waye ki gagne won Dakar mom rek mo gañewat Dakar waaw ndax ñom khalifa ñom taxaw ñom ño gañé won Dakar kon nak berno bokk yaakar gañé wul won Dakar ci élection législative ci élection locale yi yu 2014 yi it gañé wuko lool la bo xolé Ziguère Sowar it gañé wuñ ko won Baldé ko gañé won kon Baldé ko perte waaw sen communiqué bi nga xamantene genn nañ ko jamono ji ñom luñ ci gëna fësal moy dañoo wané né dal ñak nañu dëkk yo xamantene dal buñ sañoon dal di koy gagné muy Ziguère Sowar ak fi nga xamantene mo Dakar loolu tamit problème la bo togué di wax naan bon lo amul woon mom boko jaaw mo noko laxarté non ba wax ko waye tamit ñom bëggul sañoon buñ sañoon dal gagné ko dama doon ñew paré guma nga may dox dama doon ñew di jangat rek Ziguère Sowar ñom gagné wuñ ko won ci jamono yoyu légui nak ci acid gagné wuñ ko won ci jamono yoyu légui nak da ngay xol bëre bi nga xamné gagné wuñ ko won té ñi gagné won ñu bëri fék ci leen ba paré perte ko lu ko waral lolu nga wara xol ben ñaarël bi it moy lan motax bañu togué ba légui mom mënul fexé ba gagné Dakar mënul fexé ba gagner Ziguère Sowar mënul fexé ba gagner Thiès boudé ci élection locale la ndax damay fekk ci bal ci lumu wax ndax ñu muy tan la ak ñu muy tané la ndax lool la mbal la du loolu loolu yit lo xamné lu jara jangat la
té tamit bo xolé tamit élection yi élection locale yi nu mu démé mën na wax ni lu leen pertu lo ñom xam nañ ko xam nga bëtt dañuy né lu koy fatt du ko gis waye bo faxastalé daanu bul xol fi nga daanu xolal fi nga faxastalu 2014 fuñu faxastalu won xoluñu ko pour man mom bokk lolu bokk na ci lutax ñu gëna daanu wat ci mom may yi ni waaw ndax bo xolé 2014 lan mo leen daalé lon dañu démon bëggoon coup de coup gagner Dakar mba gagner Ziguin Sor mba gagner fenen ñu xaju lo ci seen biir ñu wara jitalu leen ñu wara tekku ñu leen lool la benen bi tamit élection yi ci contexte yu mu ñëwé crise amna dund gi yokuna amna loi buñu dugalon ñu rejeté ko ak yenen yoy yépp buñ ko téggé ba paré buñ ko jangaté di nga xam lan li gëna yok ñom ñu mëna daanu fu bari lool la en plus tamit bo xolé ci biir Dakar mbolém ñi nga xamné ay cadre lañu té bokku ak lan mo nek ci biir tamit Diouf Sar mi nga xamne mom lañu jital ñepp gis nañu Amadou Ba ba mu tambalé jité Dakar ba légui pertu ñu fa élection deug la azay bokul élection yu bokul li local la tel yenen yi nekul won local présidentiel ak législatif la won lolu du ben lolu tamit dañ ko wara jangal ñu pour man lan mo tax Amadou Ba mul ak lan mo tax Amadou Ba nongo tok baye Diouf Sar mu dem ak lan motax Macky porté ci Diouf Sar Mam Baye Nia nek ci cabinetam ba paré mu baye Mam Baye Nia dem yori ki ak tamit rak mom ki gorom bi Adama tamit momit taxawal listam bo xamné amna sax ci commune yo xamné gagné nako ci Dakar suma djumul ciaro ñom ñoko gagné té liste parallèle yoy yépp buñ ko xolé ba jangato ba paré bu boba di nga xam élection yi enjeu yu ci nek ak lan ndax manque de courage la ndax bëgg tagok ay nit la ndax bëgg li ngay tracer mu leer la yoy yëpp dal bu boba señ bal bu ci duggé dinañu xam lan moko waral waaw benen bi moy problème mu Ziguinchor nga bëgg ko ak nga bañ ko li leen pertu lo li leen doon taxa gagner Ziguinchor mom dina metti lol waye lu gëna yaatal seen défaite ak gëna yombal seen défaite tamit ñom ci seen bop la ndax Abdoulaye Balde waxtaanon nañu début ba jubo won na ci information yu jotona jot nangu won na ñom ñepp ñu tok ñu waxtaan waye ñom ñepp doudoukal ñu misé won mom moy nek lan motax ñu dem ba ci bir écarté doudoukal ñu Benoît Sambou lolu yit problème fofu la nekké ak lan motax doudouka nek directeur campagne Benoît Sambou ba mu dess ay côté 40 ou 72 heures mu joggé fa dem jappalé ji Balde ak seen défaite gi ñu am ni yoyep tamit war nañ ko ci jangat ak tamit liste parallèle yi nga xamné amna té borom liste yoyu toujours ñu upp ci ñom ño gagné yi nga xamné état bi fo mo leen fa tek ñu upp ci liste parallèle yi bo xolé ci wa APR lañu tamit yoyep budé jangat nga ko iske nekul yenen calcul yu nekk ci biir ak yenen yi nga xamné ñom lañuy tracer ak lan la ma ci di wajal man dal côté bobu la sama jangat gëna démé waaw xamna dañ ci ñëwaat ci comprendre ngeen bu baax waay gi jëgël la xamna dañ ñëwaat ci kanam tuuti ñi séti señ Ili manam ci li nga xamné dégg nañ ko ci borom xam xam bi ci wax danaka boko jangaté pratiquement ñepp ñoo bokku li nga xamné moy même analyse yi moy problème de casting amna ci moy choix yi nga xamné président Macky Sall def nako nga xamne moy ñak gi nga xamne ñak nañ ko ci yenn gox yi donc ben bi des youth dafa wax lu ak solo moy jottuñ ko effectivement mo non la demé que momu nekul won ci seen loxo ci loxo opposition bi la ma so nek bëggul ko faxati par quoi di conserver li nga xamne moy titre mais musun xeyna comme ñu ko waxe musun ko digen sor même chose aussi non la fa démé ci es même chose non la fa démé donc mais bo xolé jangane bi ci mëna def moy wa yi nga xamné président Macky Sall def nako bokku na ci li ndir jafé ndax man japp na né Dakar
man Amadou Ba la fa gënalu gis que Diouf Sarr wala Mimi Touré peut-être tax comme amna ben gis bu nit ñi am ci mom par rapport ak bu wuté ki té au moins ki na man jappuna né ñaar ñooñu mu jëlone ci kenn mo gënalone suma lajjon sama xala donc Diouf Sarr donc gisumako won donc bi ci dess moy so xolé aussi ni mu démé impliqué wuñ ñom bu baaxa baax rapport ni ñu warona impliqué manam dañoo baye bir mi manam ki nga xamné mom lañ investir mom moy teddel liste do démé ci fu melni parcelle lool mo fa am danaka Moussa Sy ak gaay yi danaka démé wu fa nona Diouf Sarr aussi manam danaka bo xolé do ci manam gaay dal ñi nga xamné dal ñom ñoy ténor yi ñom la mëna japp ay ténor ci affaire danaka liggéey bu nga xamné waron xalaatone na war nañ ko mëna def ci campagne bi defuñ ko manam dal dañu tok di sétane dal sétane mi dal ci ñom mo ëppone liggéey bi donc lool nak donc sa wa tout dire moy d'accord na d'accord ma dama amul té motax man nangu donc lolou man nañ ci jangane ñi nga xamne waron nañ ci jappuñ ci dañu japp ne ki ñu choisir du ki nga xamne mom lañu waron choisir mais pour baña affaiblir président de la république ci ay idée motax ñu nangul ko lolou mais doonu lo xamni mom and nañ ci motax mu démé nim démé so xolé fu melni Ziguinchor sor comme niko waxé waxtaanon nañ Abdoulaye Balde bu mu ki mais man fofu suma doon ki man bayyi won Abdoulaye Balde mu and ak wa APR japp na ne bu gagnewul écart bi dana wagneku par rapport ak ni mu démé ni parce que quoi qu'on puisse dire Abdoulaye Balde amna fa ben pouvoir bi amna lu fa gagné sax mom ñu ma andal ñu fa katal ñi ci dess wax dugg ya allô deglu bismillah dama lay ñu ma andalon ci commune mom amna ño xay yonne yo xamne gagné naka fofu quand même la ming non donc bo au moins écart bi mënon na wagné ko xeyna buñ bolé won sen doolé buñ mënta gagné tamit écart bi doona wona wagné ko mais manam fé mo wax deug yalla Ousmane Sonko dalen fa wal ba ñu noy nepp donc liñ ko waxé yappa photo donc japp na né tas gogu ñu tas doonu li gën ci ñom xeyna calcul lañ doon def par rapport ak xeyna ci calcul yi ñëk ya donc par rapport ak vue contexte actuel bi donc calcul yoyu da bok ci leen nax xeyna bu ñëk mënon nga def calcul parallèle yi neewal doole fi novel doole fi japp ne au moins yow mi nga xamne yaay principal bi ya li di fété un peu ci kaw mukki mais par rapport contexte yi nga xamne mo fi am ci jamono yi ñu nekk ni lolu fausena ay calcul ki nga xamne mom moy Macky Sall donc lolu war nañ ci am benen jangat bo xamni mom war na ko ci mëna dem tax ma ngi dégg ñuy wax ay élection législative mais bi ñu nek ni moment bi ñu nek ni su ci organiser ay élection législative ay ñak assemblée nationale dañ ko wol ba taxaw ci bopam donc lolu mom japp Seigne Ali wa Amidou voilà légui xamna Iliman dinañ ko jëri wat xamna fu mu nek mo am route problème de réseau légui ma bëggoon ñi ñëw manam ci déroute bi nga xamantene ban nañ né mburo soow da sank juñjun nga ko am nga ko légui avenir kon mburo soow dafa melni fu mu tollu ni pour takhaliko ñaawo ñor ne ki di président Macky Sall mëna takhaliko ak mburo soow no yakaru mako enfin président Macky Sall mburo mo kuy takhaliko ak aliyam nonou do xol ñaata lañ ni di wax ni Moustapha Niass il représente pas grand chose etc té batay mu ngi and ak mom yaangi dégg ñaatone ngay dégg ay yenen nit man en tout cas gisuguma Macky Sall def ben acte bo xamné daf koy séparer ak ben ali par contre Macky bu gisé nga def manam lo xamné da ngay may ambition yo xamné tagu wo ci ak mom manam nga xexere di tek say ambition diko wone man tekki na dara mom par contre lay décider tek limité pour jam pour ci lay tek limité pour jamarlo ak yow
Donc man je pense pas que né Macky dina poser acte pour kay tagalé Idriss Seck, je pense pas. Par contre il pourra se demander en tout cas lan lako alliance bi apporter. En tout cas il faut ñu xam lan mo pousser Macky mu wuti Idriss Seck. Rekenté daf ko wuti ji ngir mu yokal ko ay nit lolu mom jarna mu interroger wu ci sen rapport lu mu fa démé lan lako yokal. Mais je pense pas que Macky wuti ji won lolu ci Idriss Seck. Je pense pas. Je pense que Macky dafa soxla won ben caution morale, ben caution politique bo xamné dina nek ci wétam peut-être diko conseiller, peut-être aussi jëmbal ko ci ben côté. Bul faté né japp baye xel bax ben affaire. En 2019 Ousmane Tanorien dafa génné aduna. Se comprendre. Et Ousmane Tanorien da doon jouer rôle politique bu ama am solo ci wétu Macky Sall. Di bari bayon ci xel mais Ousmane Tanorien danaka ci mbirum conseil sax ci ni état di doxé doon na ci dimbali Macky Sall bu baakha baax. Bul rappelle-toi que né Macky bimu ñëwaaté yu bari personne organiser ñu doon organiser ci nguur yoyu Macky da ko indi waat ay comme ni ñi défaré bureau organisation et méthode lolu dañ ko indi waat ay affaire planification dañ ko indi waat yu bari bari yo xamné tay Ablaye Wade ci mbirum état da ko sagane won bi Macky commencé waxtaan ak Abdou Diouf ak Ousmane Tanorien lolu dafa ñëwaat ci état légui nak Ousmane Tanorien genn na aduna Abdou Diouf jëm na mag bu baaxa baax romb nay 80 quelque année xeyna lam doon mën ci Tiawarté 2012 lu bari wañé ko na ci kon Macky kan mo nek ci tam ko dul Moustapha Niass Moustapha Niass tam légui jëm na mag di fébar amu tut won kenn ko xamné tay vraiment politiquement nek nga ciutu Macky Sall am ben expérience bi am ben présence bi ci walu état bo xamné mën nga nek ci wétam nak amé tam bëngi jaay lu mu baax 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 wax mën te remplacer Ousmane Tanorien lolu mën ta nek bokku ñu quoi bokku ñu dara bokku ñu fin ñoo bokku PS bokki mais en tout cas amé tam comme quoi la xébu mako mais dama wax né tay so mané amé tam mo remplacer Ousmane Tanorien mais lan dédé mënu ko voilà. Donc man la il faut ñu xol lan mo lan la Macky Sall outil won ci Idriss Seck boudé ay nit la won mom échec la waye man gëmu mëne ay nit la bako gëmut gëm na né Macky lénen la outil won ci Idriss Seck xeyna peut-être nit ñi nak lool duñ ko mëna gis parce que président parfois dina outil tek ko ci wétam xeyna pour lijeent lu baré té bul faté né Idriss Seck nak am lu bëri lu mu xam surtout ci wa PDS lu bëri lu mu xam lu ki et tout par contre nak lo gis amna prix man yakarna mbir mi du Macky bu ci perte ci dara parce que Idriss Seck mo gëna perte ci calcul bob yeb parce que malgré ñowatam bi malgré liko état jappalé mérite ci mom buñ defu ndank dana ko recc té lolu mom yakarna moy échec bi gëna ré bu Idriss Seck mëna duñu ci adnam mu lénen lu gëna ré échec bob non donc Idriss Seck mo wara posé lan la ko ralé bi mu ralé Macky Sall lan la ko apporter ana bu de nek len lo xamne xamuñu ko ci amna ñaan birum ko park ay yu bare yoy duma ci duguna xawmul ma ci leer mais dal alliance bobu il faut ñun ñi xol lan lañ waxante lool nak pour nit xam ko ah fogg bok ci cercle bi gëna jégué voilà mais liñ mëna jàng rek moy dal gëmu mëna dal mbir mi nek bir électoral kess est-ce que tamit soit jatra comme mu représenter ko maire ties du won erreur par ak ñi nga xamantene APR mu jégué wala benno sa amone nañ fi doolé man nañ ko waxone jamono joji dafa melni ki di jatra dal li gëna xajamal ciéré ji mom ci la parce que buñ yoré maire bi don nañ len taxé ay yo xamantene souf sék ngi won sax saxé ak marché ñi don jox seen jabar yek yoy nonu non lima la wax la rek xam nga mang leena la amenta bengi jay lu mbax baax muntu wutu Idriss muntu wutu Ousmane Tanorien jatara bu mu jege Idriss Seck muntu wutu Idriss Seck sa dire tay bu Idriss Seck présente won mairie Thiès taxaw xeyna peut-être ki bi dina changer don bi mais poids bi Idriss Seck am ak poids bi jatara am du ben adjoint jatara diko jox ay pouvoir wala idi nekkone mer yore ay pouvoir di jox jassara muy doxal bokku la ñu baye jassara mu dem dagan batu askan wi c'est pas pareil donc fofu tam mën nga ne xeyna erreur la way amane erreur peut-être aussi expérience la won ci jassara mo won ko utiñ bu faté ne jassara ministre la et parfois ministre da fay soxla légitimer postam ci dem def élection ngir mu woor ko ne askan bi nga xamanteni ñoo nek ci basam wolu nañ ko manam so nekké ministre day melni élection da fa lay wara confirmer ci sa poste wala mu war la ñaka confirmer
mais gëmu mëna ci cadre jattay sam élection yi dana am conséquence ci postam bu fekkante ne alliance wu Idriss Seck ak Macky Sall mënta niru yaakaaruma ne dina ci am impact bu baax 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 par contre fi impact di amé réellement mom moy ci côté ñom Diouf Sarr mom lay xol ndax Macky dara fa def dara pa wala ndax Macky dina écarter ñeneen ñi pour renforcer indi wax ñeneen ño xamantene peut-être defu ñu ci parce que mimi touré man élection yi déggumako ci xawma fan la présenter wu xawma fu japp Amadou Ba gis nañu dafa nek en retrait yu ci danako joxoñ sank et tout donc dal mo ngi non man pour man Idriss Seck dal il faut ñu xam rapport am ak wa Macky Sall lan moko déterminer pour mëna xam nan la seen évolution dem wa señ Ili ñu ñeu bëgg ñeu rek ci li nga xamantene peut-être li bal doon développe bo ci amélo ci yok nga yok ko ci way ñi ñew ci li nga xamantene moy liste parallèle yi nga xamné jommalon na askan bu baax baax ki di président de la république tan ay nitam ba paré ñenen ñu bokku ci mom genn textionné liste ta mom waxu ci dara bu meen dafa cautionné lolu ñu bari tamit bu élection ñu mu démé ni résultat yi ñom dañ né wax deug ñom dañ ko def pour bu ki ñi investir bu jallulé keneen ki nga xamanté amna liste parallèle jall waaw no amna fuma nekkon xeyna peut-être fofu lay ñew kon rek ci manam problème bi nga xamné problème casting bi nga xamné amna ci li nga xamné moy ibi bo xolé lu ci melni ties choix bi ñu def ci jattara man japp na ne doon choix bi gën ndax japp na ne ties dañu jël dañ ko bayé ak li ñu wax parti réew mi ñu samp seen nit ndax bo la xolé zone nord bi ku mel Lamine Diallo lañ fa bayé won ci information ñam sax mom ñak na donc ki moko gagné donc Birame Souley Diop way yew wi askan wi ñoo gagné zone nord donc muy choix yo xamni ni gay waro nañ ko xam parce que bo xol bo demé ci manam ci zone nord bi dañ nan Lamine Diallo mom du dara du maireu dara koku gay dañu doyalon ci mom nga ñew fu melni maire de la ville xeyna jaxara du question doyal ci mom mais dafa am ben un passé récent bo xamni yagul ci problème souf ak yenen yu ci xamna ni amon na ci jamono yi nga xamne moy jamono 2009 2008 2009 japp 2010 lolu ak Ngirane Ndiaye mi nga xamne mo nekkone premier adjoint maire bu de la ville donc yoy yeb am ci donc man gisone na ñu wut won kenen ko xamni ni bop ko bes lay doon quoi ko xamni ni xeyna yeswaay duñ ko xam ben xam bi wala duñ ko min ben min bi mais dinañ ko meuna nango voter ndax lan parce que ci coalition bi mu nek dina xawatané ndax benen bi dess aussi muy lo xamni ni setul nañ ko muy ku mel Idriss Seck dem na ba campagne bi jeex ñewul ties tay yakarna suma jumul gën na ties lol donc mu japp né moment bi moment la won bu propice pour mom mu ñewon safonté ak wa ties dugg ci ki wu ties yi deug ndax depuis que suma djumul bi affaire bi mu rallier ak bu mu defé ki ak benno bokk yaakar ba légui bam len rejoindre ba légui suma djumul deful ben tournée wala ben meeting au niveau de ties pour waxtaan ak ñom kon donc jaadu won na ci élection yi ni ci ak campagne bi pour dugg ties dugg ci mbéd yi mobiliser waxtaan ak ñom xamal len mi ngi fi mo nek sen dom mo fi nek mais nak comme dafa nek ci benen standing bugula perturber wala bugula def nangam waxam jo xamni xeyna au moins dina am ño xamni bu waxe dug ci koñ yi wax ak ñom dinañ delu ci wat mais japp na ne li waral jafé jafé ba légui ties mu nut leer moy lolu ci la bok moy idi def na limi def bo ba légui deguñ ko mu def ben tournée wala mu def ben meeting ñeu waxtaan ak ñi nga xamne moy ay militants surtout moy sa base moy ties bo lolou bu ki moy lolou moy lo xamni japp na ne ben erreur politique la bo xamni ni def nako ci ties moy une deuxième ou la troisième fois bo xamni ni def nako donc lolou nak bu yagge ni ñi aussi ken momu len ginaaru ken nenu len sen carte lañ yor xeyna nit ki dina la bëgg chauffeur am chauffeur ci yow comme man ak kenen ak ñeneen ñi mi dal da ngay bëgg nit mais problème bi moy da nga tollu fo xamni bo déwé ba ci walu élection dang koy wone ko sama mbeugël nak amna fo xamni ni la lay woné na li ngay def anduma ci ak yow d'accorduma ci ak yow té japp na né lolu moy li nga xamné ngom la wacce ci won jamono ñu nekk ni ci li nga xamné moy Idriss Seck ak ñi nga xamné ñom la andal parce que nit mënu admettre
lu melni coalition APR au moins lu mu gatt ñepp xam nañ amon na dara ties leg ñu bolo ñom ñaar ak li nga xamne Idriss Seck amon nako ties ñu nekk ba jamono ñu tollu ñu naan gagné nañu gagné wuñ diko xëccu ndax ño gagné wala gagné wuñ donc japp na né lolu erreur la bo xamni ni Idriss Seck def nako té dana ko coûter cher ci yeneene jamono fekkene réparer wuko defaru wuko ci digënté bi donc muy lo xamni ni donc danaka moy li leen indil jafé bi benen question bi mo nekkona ci lan sax manam liste parallèle yi mu melni ki di président de la république da ko questioner parce que waxu ci dara voilà donc ci liste parallèle yi man jappuna né bu fekkene Macky Sall amna fit limi def japp na ne dina bari ay ño xamni dina war na mëna rax seen digg ci lu bari ndax baye nañ ko mu tan ñom ñu ne ko li nga tan anuñ ci dem def seen liste parallèle far gagné wu ay ni ñi gagné da nañ ko wax ne ko ñun nga waro na tan waro na tan ñoñu xeyna aussi ñeneen ñi nga xamne tan na leen dafa am lo xamni ni ag na fa ak ñom ci walu colère wala ci benen façade ci leneen lo xamni ñom sekk nañ ko ba tax ñoo mu tan leen pour baña indi ben yenn problème yu nga xamne day gëna yaatu ci parti liste parallèle en tout cas don na lo xamni ne bari na surtout ci APR dafa bari lol yaakar na ne amul maire bu amul liste parallèle bo xamni ni kako def ci APR la joggé yi nak mom japp na ne mom mo ci and amna yo xamni mom xeyna andu ci mais war na leena meuna wax sen digg aussi war na meuna am benen taxaway bu mu am ci APR ndax japp na li ni un signal la pour wa APR ñom aussi war nañu xamné war nañu mëna défarat sen togin war nañu mëna défarat sen jëfëlanté ak population bi Macky Sall tamit aussi war na mëna jël ay responsabilité ci APR war na mëna jël ay responsabilité ci yenn yi nga xamné ay ñoñam ay andador ñu koy def à travers ci population bi donc muy lo xamné ni war na comme japp na né comme pour présenter li nga xamne moy 2024 war na meuna jël nak dès maintenant ay responsabilité au moins manat dalal xelu sénégalais yi ci yenn yo xamne xeyna peut-être ne buñ né APR ki moy sen mbeur ñi la andal xeyna dina ko meuna rassurer au moins ñu japp né mom ak ñoñam dañ meuna conserver pouvoir bi 2024 buñu présenter mais ni muy doxé ni bu fekkene ni lay continuer doxé mom 2024 mo wax deug yalam opposition bi dalen di wal ba ñu noy bu fekke ne ñom aussi ki nañ parce que ñom it ci seen biir bari na ay jafé yo xamni ni ay yo xamni ni ken waxul la dina feñ ci kanam d'accord dina am benen tournure bo xamni ni coalition bi dina ko jël d'accord kon ñi séti Seigne Issou waaw fu mu to waaw budé amna tamit loy ben commentaire boy def ci Iliman doon wax man nga ci ñew mais nga yobale question bi tay ñi ñaan APR wala benno bokk yaakar Iliman jundju naka légui ñom nan nañu mëna def manam ba défet bi nga xamantene man nañ ko tudde défet wala dal luñ ko mëna tudde rek ba tay ñom ñu dal ci jog ñu relever ci wat waaw ci walu liste parler lay jëkë ñew luñu sétlu moy bari na fo xamné def nañ ko budé wa APR ñom ñoko jittal sen bop dañuy gagné bu benno bokk yaakar gagné wul ñu gagné fa bari na ci amna dëkk yo xamné yu bari yo xamné lolu amna fa mba ñu nekk ci APR dem jappalé benen liste bobu gagné bari na fa ci misal côté Tamba lolou bokku na fa suma djumul tax wa APR ñom ño jappale suma djumul Amadou Ba mi jité las en plus suma djumul tamit côté Fouta bi amna dëkk yo xamné amna fa comme Zaru Pété lu mel nonu amna fa ak fan encore bari wona dal dëkk yo xamné wa Kolda lolou fa nek
waaw ak tamit ban dëkkati way dëkk yu bari dal gis nañ ko yo xamne problème bu mel nonu mom mo fa xawa am waaw légui nak lu ci xawa yéme té xaw ci doy war moy mom mom maki amna ci ño xamne mom mo len jox ndigal nañu dem té mom mo taxawon té waxon ni day téré lolu lolu nak xawna yéme té xawna tamit jaaxal ju bari lolu la benen mbir mi moy défaite waaw défaite amna waye élection yi grand bal sank dafa am lu ci wax dafa né en national la gën xoot local suma djumul non la ko bal waxé won ha bal waaw man waaw lolu deug la waye problème bi moy gis nga élection locale ak élection présidentielle ak élection législative du Bern té man luma gëm té gëm ko ci sama bir xol ak xel man ak sama gis gis ak lima jangat man gëm na ni Macky dafa am leneen lu muy wacc leneen lu démé nan comme nan lu bari han leneen lu démé nan bari na lu muy wadjal Macky day wadjal bu fuy joggé lol la dafa am ño xamne da leen bëgg dam am ño xamne dafa bëgg sukki seeni laf am ño xamne da leen bëgg yakal am ño xamne da leen bëgg jappalé pour ñu défaru ci ndax bo xolé mbolém fi nga xamné encouragé na ba jappalé na ñu bokku APR la nekul ñu bokku ci coalition bi té grand bal amna lu mu fi wax sank yag nako wax ma yag ko dégglu té lolu dëgg gu wër péng la Macky du bayyi nit du dakk kenn mbolém aliyem dula bayyi bo démé nak ba bëgg ko ëndil ay mir mom dina ték ay pexé ëndi ay galgal yo xamné na la ko def yo xamné du télé feñ bëgg dugg ci bala yaq ci bo xolé lolu mo dal wa LD bo xolé wa AFP amna ci ño xamné lolu mom mo len dal bo xolé wa PS amna ci ño xamné lolu mo len dal bo xolé tamit yenen parti yi nga xamné ñu ngi ci lolu mo len dal lolu la mom du dakk nit waye man na du dakk nit waye mën na sukki nit pour mu gëna leer dal lolu ngi ci lu dess nak moy xawma lan lay wajal deug waye dal xamna ni mom dafa am yoon go xamné ci la bëgg teunku ci la bëgg tek ay nitam ni di len bux pour ñu egg ci lolu té mu ngi koy réussir bala ñu ko xam nak élection yi jeex ba résultat yépp ñew bu résultat yépp ñewé ba élection yi jeex ba paré buy taxawal gouvernement bu boba di ngeen xam lu béré té mbir yu béré tamit dina gëna lèr ndax man mom lima gëm té japp ko moy du présenté wu wat lolu yag na ka wax suma djumul même grand bal don nañ ci wax mak mom man lolu la gëm waye essent yi ni dafa taxaw pour wat lenen lu dess tamit moy élection législative yi di ñew bu ko gaay jappé mom ak élection ki ñom ñoy nuro dédét dañuy nax sen bop yoy bu ñu ñëwé dinañu gis benen tourni bo xamné dina ci am té tamit way yéwi askan bi tamit tambalé nañu am ciow ma ngi doon dégglu xawma ban émission la doon dégglu ñuy wax am benn gaayen bo xamné ci Déthié Fall la andal ak kenen ko xamné ci Pastef la andal ba ñuy wax bay tuddu digënté Barthélémy ak Ousmane Gom keulé dafa fété wo Barthélémy kenen ki fété ci Ousmane Sonko bok subhanallah kenen ki fété ak mom ki and ak Déthié Fall dafa né gagner Dakar mom mo ëpp makama gagner Ziguinchor lool té lool nak bu ci duggé problème yoyu tambalé am ñu ngi tambalé doranté ci légui té suma djumul bo moytuul ku nekk dina japp sama morom def ko yatt def ko ngannaay pour doré ko kenen lool dal la xor na ko ci indi walé wa d'accord ñi dem séti wat Seigne Ball waaw Seigne Amidou wa mo melni ki Ousmane Sonko gaay ñu ngi naan est-ce que du gaay wa yewi askan ñu bari dañu langaamu ci mom rek tour bi yo balé len ba ñom ñu am lu bari li ci déme ni gédja way nga xamantene ki di rakku président de la république man nañu jabono ji ken xamagul dal mais dafa melni ki naan ki mo fa gagné dal Ahmed Aïdara waaw man d'abord je pense que de toute façon kune xamna né élection système bu def 9 ans ci après yow di waja japp 10 ans
système bobu forcément pour mu yokku dina jafé parce que lo def di nga am ño bigal waye di nga am ño xamni tam buñu bekk ci yow kon ndax Ousmane Sonko mo len yebale peut-être c'est possible mais tam buñu xép ni amna ci ñeneen ñu ci nek ño xamantene amna ñu ay apport ñi téral yoy donc je pense que Dakar ki yag dana ko expliquer ni Youssouf dana ko wax nako fi ci jotaay bi que né parti au pouvoir mom ben ñoon la ko gagné alternance moy ci Ablaye Wade 2002 té lolou wax na contexte bi ko indi so xamé nak Guédié Waye ni mu composé wo di nga comprendre né yéwé askan wi peut-être Sonko amna fa base té comme natagul bopam mom kessé ñu xam lu muy tollu du mané amu fa base waye tam Guédié Waye amna ñeneen ñu fa nek yéne force politique do xamné taxaw nañu pour doon xéx et tout ça té ñoo ngi itam buñ bolo ci biir yéwé askan amna ñu dañuy tékki biir Guédié Waye. Après nak maintenant man amna j'ai un problème ci profil yi ak casting yi lool nak xeyna buñ amone émission ci bo xamné avant élection yi le peut-être don na gëna pertinent ñu waxtan ci moy ci choix wu nit ñi man est-ce que ñen ñi xam nañu lan moy rôle maire wala xamuñu parce que man amna profil yo xamné dañu mo ko déggé ci maire yi dafa melni maire yi moy da ngay tok rek yor sa koñ di sédélé ay ya bak di ñu nak sukkar ak xeyna ngay tabax tali rôle maire lolu kessé rôle maire amna lu mu laaj amna lu mu amna lu bari lu mu laaj ci effort intellectuel ci effort programmatique amna lu bari lu mu laaj ci vision ak bari lu mu laaj mais so gisé yenn profil yi nga xamné nek nañu maire par exemple tay ji man amé etra j'ai rien contre lui mais man j'aurais préféré mu rester journalisme doy ban même chose Khadim Samb même chose dañ nañ ci ñi dëkk yalla nañ yalla dafa jamm ñu liggéey fa lu tawfiqé yalla woyfal yeen bi seen kaw mais man do na préférer lénen en tout cas na préférer lénen lool nak xeyna tam yaakaana dal jotay nak ñu fixé waat lan moy élection maire ak lan moy ki lool dal dum na né amna ci amna war nañ ko xolal dal parce que profil yi tam du ko jog rek ñu war la fal maire pour man non lo wota neke non tax ñu war dafa mu mu laaj am no wara doxale ak no wara liggey lool ñu su fa na garna baye xel lan la Macky Sall di wax fajal a lool nak mom wax deug yalla janna baye xel tout cela je dois dire que le Sénégal bokku ci rew yi nga xamantene de toutes les façons pays occidentaux dañ koy baye xel te amna lo xamantene ñun du ko xex ñi digënté gaay jàmbé bi fu bëggé tok implanté wu fi naturellement gaay na ko du fi amé armée sénégalaise mo dem délogé ay jàmbé mu ñibi ñu gis né tawli néwon na cour guinée conakry xam nañ fu mujjé tawli né na cour côte d'ivoire wayé loolu xeyna contexte ivoirien bi ak guerre bi motax xeyna mujj fenn kéro rek ma nga déglu RFI François Soudan mi jité Jeune Afrique mu expliquer né Alpha Condé ak Kele ñu tuddi président France bi Emmanuel Macron la ñun déggo souvent mais bi Alpha Condé bëgg def troisième mandat Macron ne ko d'accordu mu ñom ñaar ñepp ci lañu danaka ci lañu seen digënté xawa yaq ba ni Alpha Condé présenté wo ba gagné waat ni ba niñ ko écho d'état wé non nit pour won la né la ben instant dafa am mouvance bo xamantene amna ci Afrique que nit ñi bëgg ko bañ ko troisième mandat mo dafa nek lu metti manam même bu dé président Macky ligé né Sénégal bam tolli panal xeyna nak lolu mën nañ ni d'accord nañu ak d'accordu ñok nit ko warna ko ne def ko barak mën nañ ko bañu def ak concerné wuñu Afrique ak amna suñu réalité mais instant yi dig nit ñi ni ñi noyé moy changement la nit ñi di bëgg nit ñi lañ ci bëgg souvent élection locale yi wona na ci bu bari tax man mom xarona defet mëna suuf Abdoulaye Diouf a yof donc dalé won rek tam changement parfois da fay indi vitalité démocratique ben instant lool nak yakarna Sénégal mënu ci rëcc du président man d'accord na né Macky Sall amna droit candidat troisième mandat lolou xamna ni lu wër la mais ndax dana ko def ci parce que contexte ci parce que wax ci parce que mo ngi non dal amana day wajjal lenen amana wajjal ko mais pour man day dana def grand ménage bu am solo nettoyage mom dana am waaw dana ñu bare dinañ dem sen parce que tool yu bare na ñu mënu te ñi ñi fokk ne mën nañu bare nañ ci APR te man lolou yag na ma metti man dama mësu gëm ne APR parti la bo xamni waron na taxaw ba après 2024 warna continuer
am doole am ay structure taxaw et tout mais malheureusement tu vois que ni nit ñi ñu bari vraiment liguer yi et je pense que le président Macky Sall quand même prendra les dispositions qu'il faut pour que parti bi taxawat et Youssouf wax la buñ jawale élection locale mën na may enjeu national waye firi wut ne la am local moy am législatif waaw donte ne nak dynamique mom bu amé pour nga arrêter ko dina jafé manam ni dynamique bi démé ni opposition bi di am doole lokoy wañi mom xeyna il faut mu nak liguey bu reuy té bu ré élection 2022 bilan mom mëna compliqué amana mom bu dé nak 2024 la am kéne ci 2 ans yi président Macky Sall mëna liguey lo xamanténi mëna ay cet amas amidou d'accord Seigne Ili Seigne Ili xamna allo Seigne Ili xamna dafa recc ci kanam touti xamna dañ ko séti wat ñu délé wat ci Youssou Youssou allo waaw xamna Iliman ñi xara ndi rek mu ñëwaat xamna dafa recc ñu néméku fu melni Kaolack ki di Serigne Boub gagné naka tiwa won Diop si gagné ko mu melni ñoñu xamuñu loon won ci politique mu melni askanu tamine jamono ji commencé nañ di xol nan lañuy jëm essayer tek ño xamantene duñ ay politique ñu démé ay économie ño xamné ci walu économie lañuy liggéey lañuy yëngatu ak ñeneen ak ñeneen est-ce que soit bobu soit bu baax wala Seigne Youssou waaw mën na doon soit bu baax Seigne Ball dafa am lu mu doon wax sank liggéeyu maire ak kan mo wara doon maire ak kan mo nekk maire bu Khadim Sambu bi Ball léragul de Khadim genn na néna mo gagné waye gaay genné nañu yeneen résultat bo wax ko xam xamaguma fan lay affaire kay fi leral yi leralul mom bari na amna ay sew sew ci am touti mais xamna feex ci bir semaine bi mom gemna ne yi bari dina dina leral bu leral nañ tam dina am lu ci leral waaw lol waaw mané Serigne Boub ñu bari daño xamul Serigne Boub nitu Macky la amna ñu bari ñu nan Macky mom ci Serigne Boub la porté won lan moko yobbu ci Abdourahman ki num tudduway Mohamed Ndiaye Rahma mo xawa yeme touti tamit mo xawa jaaxal ñu bari ak lu waral mu folli Mariama Sarr indi jëgeeram tamit lolu benen laaj bo xamne bu xawa yeme la waye suma jumul mak yow romb nañu Kaolack bañ fa démé déggon nga jour bobu may togn mané dëkk bi de xéñ na Serigne Boub ndax ko tourné waxam lañuy wax fo ba ci auto yi ñu yegoon sax ñom dañuy wax ni Serigne Boub mo fi ñew pour mu liggéey dëkk bi ndax gaay dañoo japp ni dafa prouver dafa ñew ba egg won leen li nga xamne luñu mëna gis la luñu mëna lamb la luñu mëna dégg la loolu nak bu dé amna ngay xëccu ku mel nonu lu ci ëpp bo moytuul da ngay daanu té liste bi suma joomul dégg na sax amna ñu bokk APR ño xamne ñu gis ci information yuma deg lol la Diop si momit ci mouvement présidentiel bi la bok te jappale won na ki num tudu ay maire bu fa nekkon ku ki liste bu fa nekkon jappale won na len waaw waye depuis 2015 côté yoyu 2015-2016 côté yoyu la tambalé wax ni bi yon mom mo bëgg jité ki bo fekk Seigne Abdourazi Lamine mo ngi doon dundu demon na fa ben corps ci la ñëkkon dégg muy déclarer mu yobbon ndimbal yi mu doon yobbu ci la ñëkke dégg muy déclarer lolu té ci famille bi la bok té tamit kuy def tiwaawon la di quartier yépp prex mën na wax ni tiwaawon la ëpp lu muy nekk té da fay def lu bari té ñitt ñi budé yaangi ñëw ci ñom di wuyu seeni xew di bok ak ñom jotaay di waxtaan ak ñom rek boudé laaj gox bi jotna mom lu ci ëpp dañ lay tamit ma yokal la fofu au-delà de ça ko xam tiwaon xamné dañuy am problème assainissement eau usée ak yoy it ak mbalit ak yoy it yoy wax deug da doon ëndé ay autom sax di ci japp ta lool tamit day firnel né ñu doon wër di waxtaan ak population yi ngir xam seeni jafé ñom dañ kay joxo bop xamné wax deug bu togué tamit dina ëndé ay solution ci yene jafé première yi nga xamné té mo am fofu la wala lolou la borom alal la te alalam yene na len ko chaque jour mo ng len koy won waw lolou tamit ci mbir yoy la bok ak benen question ban nga lajat won
bobu la moy ki bi numu teuti jagn ci job ci bi ak bu kaolak bi so geejeway geejeway bi tamit waaw la nak bal geejeway bi tamit bo ci amé jangat man nga ci ñew moy ki Ahmed Aidara mom dafa melni ñun ñi ngi nan leer na tamit ñi nan leeru mais ñom ñi ngi jubilé déjà waaye gaay neenañu dé affaire yi xawna dess ndax tandage yi par exemple ay amna yuy genn yo xamné day xawa sante job tout waaye leeragul waaye japp naani bu moytul mom Ahmed Aidara mom moy gagner ndax lu ki doon wax nu tuddu way lu bal doon wax xam nga Ahmed Aidara ñu bari dañu japp né Ahmed Aidara ci ndir communication gi yoy non Ahmed Aidara bokkon na parti Abdoulaye Wade PDS yoré won na cellule communication ki nu tuddati way moy sen ndaw Isdel suma joomu lu tuddon yoron nako man bamay xam Ahmed Aidara man ko don xam bobu ci jamono yoyu oxygène lañ ko daan invité muy wax ci mbir yoyu mu jekki jekki baye di def ben émission politique oxygène jekki jekki difa def revue de presse ni le duggé ci mbiru ki té bo xolé mbollem lu bon lu mu xamone da ko daan yak Aline Sall pour mëna falu tay dong ma ngi don deglu ben way bu tuddu xawma nan so xawma ma so xawma si Albert si xawma muy jangat muy wax lu deme nonu mune bo xole mom ci communication am la base pour yakal adversaire am ak yak tamit turu adversaire am tamit dekkal ci nopp nit ñi koku jubul ba ñepp japp ni koku jubul lol benen mbir mi fofu nonu amna soa yo xamne état bi def nako fa pour man wax deug yalla justice la té lolou mom bokku na ci lu len dalé ndax waré sar suma joomul mom mo jité won golf hein té mu nek ci parti socialiste do waré sar la waaw koku wax deug yalla mo nga fa yag na fa té mo ngi doon liggéey té commune bobu yag na ko am dañoo fokati commune bobu bëggon ko jox lat job té néna Fatmata Tall fa la nek momi dafa bëggon té nangul jappalé lat job lolu andi na problème waaw bougazeli it ko amone doolé côté bobu la won ndax daana def social momit ba problème am yi amé ba légui dafa xawa reculer yoy yépp ngi ci en plus dafa am légui lénen lo xamné xewna côté yoyu amna ay nit ño xamné fa lañu dëkkon fa lañu daan voté wayé légui lu ci ëpp dañuy joggé fofu dem di voté ci seeni dëkk lolu tamit faiblir na len lu bare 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 li may wax ni nak lo xamné amna luma ci xam touti la quoi ndax ci côté yoyu amna luma ci gis lu bare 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 lolu la yoy yëpp bok na ci len ci wayé dal Ahmed Aidara nek ci radio ak nek ci ville bi mom ki na bo xolé ñu bari ñu ngi wax Aline Sall liggey na lan motax mu joggé fa té na nak lu bal wax ngay gis nit mu nek fa juroomi ñetti at ba juroom ñenti at bu boba xeyna nit ñi mu sappi len tamit tour buñu xasse ba yak ko ba am luñu gi ci xel yi lu ci ëpp bo moytu wul dal day feñ ci mbiri touram yak nañ ko ci lu bare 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 mo def mba deful xawma ci lu bari waye dal xamna ni lolu bok na ci lu ko yakal affaire pétrole bek affaire yi doon wax lolu la ci amone luma ci jangat lol señ Ili ndax ñëwaat na señ Ili allo señ Ili señ Ili dafa melni ba légui ñëwaatul señ Ali waaw ma ngi na ñu jëm xoot ak ñu ñuy teunké émission bi dal di dugg ci poñ yi mujj yi muy walum communication bi nga xamanteni Youssou am na mu ci doon junju légui ñu néméku demb wa benn bokk yaakar amon nañu yéne def benn conférence de presse mais résultat yi commencé wacc dañ ko ravailler genn communiqué ñu né won tay lañu def conférence de presse mais ba légui dal vérifier wu motax def nañ ko wala defu ñuko tay seen position ci walum communication ban taxaway lañ ci wara am def nañu conférence de presse bi wa d'accord wa man jottuma suivre conférence de presse mais xamna né demb liko waralon moy conférence de presse donc def dans la précipitation par contre nak outena ak nga communiquer ci élection bi am ba commentaire yenn PV lolu différent la nga def conférence de presse parce que conférence moy da ngay wo journaliste yi ki ni wax lolu demb par contre dafa melni déclaration de presse lañ def de voilà man yakana d'accord na mu nek déclaration de presse demb déclaration lañ def ndax Seydou Gueye mom moko def quoi voilà
ñom ñep ñu nga fa won nak ñom Diouf Sarr ak gaay yep ñu nga fa won voilà dem nak mum def nañu ben communiqué bo xamné vraiment c'était bien rédigé et tout mais man sax doon mon d'accord du communiqué pour mon déclaration buñ def tay mom lañu waro def demb ndax amna lo xamné ci communication bo perdre temps bi rek du mu nek lu mu am ndari communication dafa am temps bi soko weso rek après doto community ma ngi rappelé bi sonko amé problème bi ben instant am ko mo dima ci wax man ak bobu yiko bu ko won man ci waxtan man ko sonko bu weso dimanche communiqué wul ak biram day yakko mo mono sonko obligé wul def ko parce que bu ko defé nanani nanana man ko dedit communication da am temps par heureusement ñom comprendre nañ ko wala malheureusement ñom ñoo xam en tout cas il avait compris donc pour man demb lañ waron gëna communiquer parce que demb dañ bayé média yi opposition bék gaay ku nekk di wax ak et tout ça donc pour man télon wax ko meuna dina wañi dara waye en tout cas dina gëna simplal mbiri xam nga li wiss wax tam amna solo na yenn média yi nit ñi dañ ko utiliser pour yak sen adversaire et ça il faut le déplorer complètement man Ali Sall xawmako musumako gis donc dama né dokuma gay di wayit wala bu mëna voter sax dama ko voter ça c'est sûr ndax fenen la voter mais je pense que quand même bien de campagne yi gaay def ni mom rena rendre au service après aussi gaay dañuy baye xel ci yenn motax commune bo ci nek ligue aussi da ngay baye xel yenn element yi apparemment amuna ben école bo xamne moko tim kërëm école bo amu sax toilette gaay buñu dem bay mañ bay genre feñal yoy nonu manam bo nekké maire il faut ngay baye xel lolu yoy yu mel nonu yu ndaw ndawaan yoy nonu nga xamne tay nit ñi buñ la ci lolé ndugum sëx amana peut-être waaw yomb ñu atteindre la ci mais tay ji mom tam amna yo xamne ki nako c'était facile que ñu atteindre ko ci et man j'avais compris que aussi le fait que mu nek le frère du président lolu c'est déjà rek lolu en soi problème la parce que sénégalais yi batay ñoo mënu ta intégrer nit mën nga nek frère président dem liguey té du wañi dara xam nga voilà fi par exemple don nga gis fi ben ministre nek fi dara jeukeram nek fe lolu té wañi wu dara amna France gi ni fi ni Abdou Diouf ñaat na la frère am nek ministre Maguy Diouf sans ça me poser un problème voilà donc le frère du président nek maire Guedji way tout temps di poser problème parce que gaay dem nañ ba woné nek té yi par exemple bo fallo say mbok waratu am ben ci rewul ñu liggey dara donte dem nañu compétence waru ñu def dara lool nak débat la bo xamni aussi war nañ ko indi Sénégal xolaak ci bu baaxa baax am lu nané heure bank waaje ki mais dal man lool luma interpeller la mais dal vraiment nañu xol profilu candidat yi lool dal vraiment amal na mo solo trop parce que limalay fatali bala may coupé moy Abdou Diouf bi Youssou Ndour nekké ministre de la culture et de la communication man défendre na né Youssou Ndour li mënuko j'ai toujours défendu que né mënou néna nak Youssou Ndour mën na nek député maire sax xéne mën nako nek parce que gis na né amna niveau peut-être mën na nek maire mais ministre de la culture et de la communication mën tane biñ né ba ci bir ndeké ñu jékk gis Macky dindiko am kum kenen kuñ nomé gaay laaj ma mën len ah la ma waxon dé man gis ngeen né Macky dindinako man gëmul na né mënuko won nek far instant bobu man ba lire ñu né Abdou Diouf mo conseiller ko na nga tin gis ndo parce que bo rek ministre de la culture et la communication bo Sénégal ñi ngi waj organiser semaine de la francophonie sokoy def yo ay diplomate ngay waxtanal comprendre parce que ay état ngay waxal te pour xamna ni francophonie ministère de la culture moko gérer te Youssou Ndour lu mu am niveau amout niveau wax ak ay diplomate lool mom amout côté lool fa nga am côté fa nga am formation bi fa nga am ben certaine ben ki bi ko fa nga am len lox ne mu ngi ci kédul bo tax ñu ndiko ci lool ci lool nak lay gëmé né aussi pour man nit ci amna niveau yo xamné soko amé lo bax lo jëriñ sa gox jëriñ sa gox bayi fa maire bi nga ko né jëriñ sa gox parce que tout temps di nga dem ben sa di nga bloqué parce que maire di nga signé ay convention di nga signé bari di nga signé ay contrat mais ku mënta lire contrat mënu lire convention mënu lire ki da fay xaw compliqué parce que projet yi ngay def yépp amna ay cabinet ay études ak lepp di nga ko def dal dafa lacc ki pour man dal nañu baye xel profil c'est pas parce que siwna baxna ma ci bele sa bokk ko ma wara nek merde d'accord lolou da lacc expliquer d'accord
ñi dem séti bal bu xawma Seigne Youssou bu amé tamit lu ci yok mu yok ko ci waye mu jobale question bi moy ki di président de la République Macky Sall mom nan la wara mëna jëflanté ak maire yi nga xamantene ñom lañ fall bes sa bokku ñu ci langam muy ñi farci opposition bi parce que dañ lutax ma laaj ko dañ némé ko Khalifa Sall bu fi doona maire Dakar ñi doon galankor ñi li ñu japp dal ñi doon galank ñi ka doon galankor man nañ né dal li ci bari ci daana joggé ci côté di ñëw ci mom allo wa Seigne Youssou dafa xawone ki touti bamtu wala laaj mané ki di président de la République Macky Sall lan la mëna ban dal yoon la mëna tek pour jëflanté ak maire yi nga xamanté mom lañu fal bes rawti lañu faré ci walu opposition bi parce que dañ némé kon Khalifa Sall bu fi doone maire dem farci opposition bi amone ay jafé jafé yo lol yo xamanté ci wa nguur gi ñoko don tek waaw Macky dé bu soppékuul Macky bu soppékuul bo woné deuguer bop mu won la ni ma la gëna deuguer bop waaw bo noyalé mu noyal bo nango bayyi yenn mu jappalé la waye bo taxawé pour xex mu xex la kon dafa melni lool ki di battu li nga xam mom buñ ko laajé dané mom paré na liggéey ak président de la République Macky Sall mom waxul sa Macky Sall dané président de la République Macky Sall wa parti li bi ko xam politique la té njumte yu dal ki num tudway yu dal khalifa yi dina ci jangel lu bare bari lu muy tangalat lu muy yeketé lu muy ciow lepp parian say dina waxtan ak état bi dina waxtan ak ñu nekk ci état bi lolu mom ci ay mbir yu leer la ko jëlé musna dégg sax cheikh yirim né ben jour Macky recevoir nako kërëm bañ ko ci laaje dafa ne Macky Sall président Sénégal la waaw mom lool rek la wax waxul ni dem na fa waxul ni demu fa kon nak côté bobu man ragaluma mom mu liggéey ak état bi té ko xam mbiri la té ko xam nu muy négocier ba mëna liggéey ak nit ñi lu dess nak moy cadeau yu muy wax ci kaw bu siggé ak bu seggé lu muy wax du ben loolu mom ku ko xam lolu mom mo am kuko xamulit gissoo ba ci convocation buñ ko fi convoquer won ba mu andi won fi ciow duma dem ak lu mu kaas won ak lu mu ciow won ak lu mu defon yep teewul dafa xey yolle ko dank dem deuxième fois bi xexu ci xulo wu ci defu ci dara lolu la lu dess nak moy Macky mom ci côté bobu mom bo bañul xex rek mom du bañ bloquer ci lu bare lu dess nak moy nan la koy bloquer fu ngoy jaar ak nim koy defé loxam du ci téléfeñ waye dal dina def lu mu meun pour xex la waaw budé nangulo waye budé nak nangul nga ko yenn yi mom mu jappalé la lu mu waré waye nak essay yi ni Macky bu nekkon 2014 ak Macky tay du ben ci sama jangat ak sama gis gis man ndax Macky bi ni buntu lay out ak yoon lay out ak nu muy défaré ganawam ak nu muy taxawalé ganawam ba mu jaar yoon bo xolé prex ñimu dakkun ñepp ñu présenté won mën na wax ñom ñepp am nañu ndam ñom Ali Nguy Ndiaye ñom Youm ak ñeneen ñi nga xamné génné won na leen té jégué na leen ñu bari ci ñom am nañu ndam té ñu bari ci ñom légui mu ngi tok di waxtaan ak ñom di leen gis man dal dama japp lima waxon sank ma répété wat ko rek dama japp ni Macky dafa am lu muy wajal lool la d'accord kon né nga président de la république amna lu muy wadjal si wadj dal le deuk kon ñu séti wat señ bal même question bi rek ñi xamna ñu xol ñu ci ñi jéxalé fofu rek juste sax dama ko don wax mu taggo way après inshallah dinañ ko jox mu taggo yow tamit bo ci mané jaaré taggo ci bo amé commentaire bo ci def ci li nga xamantene yusu tamit wax nako muy président de la république jamono ji est ce que warul def preuve de gentleman pour manam maire yi nga xamantene opposition bi lañuy bokku ñu fal leen bes mu jappale leen ba seen gox yi gëna nat dal wa xam nga d'abord maire yi buñ ko xolé dafa am lo xamantene yow ajour nga am président pour liguey manam so amé copari am xaaliss rek mën nga ko liguey ay dafa am copari yo xamantene ak yenn projet yu maga magi boko soxla fokk état taxaw lool nak maire bu ci mous deug do nek di doronte ko fa nek état bi tout temps pour moi ci li parce que ligay faté moy Macky amono go ministère bu tudu ministère du cadre de vie et des loisirs
cadre de vie nak danaka day jigi jigi papa di récupérer yenn projet xamné maire yi ñoko yor ñu ci liggéey ya nga rappeler rompé bobu ñu waron défarat bir plateau xawma fan wala xawma secrétaire amna projet bu ci Khalif Sall amone fatina ban borati la won moy place na le dépendance la won voilà lolu bu gona défar jamono yoyu jeen farbassa mako défar voilà waaw dem mako défar lolu nak fo négocier état dan la baye nga défar ko nang te deng len nopp yoyu xëttu gu bari gi pour man jaru ko won pour man Khalifa dafa manké won touti conseil manké won un peu de ki ak je reviens encore rek ci erreur mi mu defone téla génné PS alors que pour man amul tour ñari amul nga mairie amul nga defal ndank yangol ci ki lolu téré wul nga am destin national waye lolu lepp bon ay xeyna dana ci jangataat bu baaxa baaxa baax mais Batlim amna ñaari chance yo xamné Youssouf limu wax né yépp souscrire na ko moy xeyna vrai politicien la ben mais ñaarel bi du fatene Batlim papam mok Macky Sall Jean Paul Diaz Macky lay jappalé balé amna lu bari lo xamné tay ji man mën na la ko wax tay état bi suko deful Batlim rek Jean Paul Diaz lay sét té lolou batay mu ngi ko ni dam ndax Jean Paul Diaz batay jappalé né état lay jappalé tay yi nga fogg né situation Batlim ministre conseil la balé voilà lolou keneen ku ci nekkon ku dul Batlim mais heure bi yaangi kasso bu yagg ko xamné ñu ngi lay top crime top lolou bëré bëré ay dossier yu compliqué dem nañ ba man xam man bir na ma ne limay wax ni source yu woor la ci am juge bi téewon dossier bi amna numu doon bindé liñu topé Batlim rek Batlim mu jogé ci kaw manam xam nga su bindon né homicide involontaire la wala assassinat la wala dara rek Batlim di jogé kaw parce que matériellement mom mo yoré pistolet mo door bal mo def lepp légui mom dañ ko rek dafa am ñu requalifier fay tudé ko coup mortel xawma na nangam yaan kërëb kërëb mu daadi ki lolu foko xamé té nga xamné kon Batlimi le fait que papa am nek ci nguur gi lolu lu am solo la ko ben affaire la ñaarel bi jappal li tam bu baax Batlimi Diaz docteur Aminta Mbeng ndjay la parce que yayam ak yayu Aminta Mbeng ñom ño jangando yayam ak Aminta Mbeng ndjay ak ki num tudeti way Eva Maricol voilà yayu Aminta Mbeng ak yayi Batlimi Aminta Mbeng ci bopam Aminta Mbeng ak Eva Maricol fete ñu jang Aminta Mbeng ndjay ak yaayu Barthélemy ak ki num tudatu way Eva Maricol ñom ñoo jangando voilà lay lolu soko ci bolé moy né la doon bloquer Khalifa Sall digënté mak Tanor peut-être du bloquer Barthélemy Diaz digënté ak Aminta Mbeng Ndiaye lolu lepp ay mbir la yo xamantene tay ji même Macky su bëggé bloquer Barthélemy il va falloir que mo wax il va falloir que Aminta Mbeng joxé ci accordam té lolu Aminta Mbeng yaakaarna du ko sétan Aminta Mbeng nak mëna xam bañ kan la Pape Jean-Paul Diaz dana ci taxaw ak yu bare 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 je pense que dal pour man mën na nek lo ki té aussi amna lo xamné dañ ci faté nek maire Dakar da ngay am rang protocolaire li tudé rang protocolaire moy tay ji fu Macky Sall taxaw bir Dakar di am lu muy lijeunte ak lu muy defaka nasakono ci Batlim Diaz day taxaw motax bi muy nan Macky Sall président de la République du Sénégal loolu bëgg duñ manam tay ñom ñaar luñu am opposé fu Macky di dem bir Dakar fu Macky di déplacer wu maire Dakar day déplacer parce que maire bi poste politique bu am solo la té poste honorifique la bo gisé état bu gone def réforme bi xeyna finalement jallout nan légui maire Dakar état moko waro noy par décret té lolou bu dañ ko ñu jëm mais mënta won jall lolou lañ doon sam parce que dañ bu gone bayiné xelé mais nek maire capitale bokku la nga nek maire benen dëkk parce que dafa am loy ték tay président de la république bu duggé fenen ñew Macky dem diko téru ji war ko recevoir Batlimi Diaz day té ala kulli hal est ce comprendre nga lepp lu am sommet international bu am lu am solo Dakar tay gi ñun ñu koy def jaram ñaaje won diko def hotel méridien président wala ngor jaram bu Macky Sall téwé Batlimi Diaz téw manam mom fofu mom ak ministre yek ambassadeur ñoo ci am ñoo ci bokku yeb lu lepp tek nak tay Batlimi su ko xamé mëno tok di dorandi kurfa ñek président tout temps amul sens ben instant donc nga fexé bo liggéey sa liggéey def ko mu nek lu liggéey mu ci ayib xeyna mo lay dimbali ci yu bare bare ba nga nek fere parce que dafa am lo xamne temps politique la am lo xamne du temps politique Khalifa dafa téel opposé wu Macky Sall dessé won nako ñetti at su doon wañu na bu 2017 wala bu yokkon juroom at 2019 2014 nga tamalé xex ak nit yoro pouvoir yoro armée yoro police yoro dara lolu du mu kel man gëmo na du mu kel yag na ko wax même Bamba Dieye bimu ko defé dama né ki def ki xamul demi def yo municipal li jottu bu nga nan da ngay xexi jek président ban France la am président dalay guenene doto nekati ministre mu xex la do nek maire mo demet dou amati dara dam yo xamanteni nit ñi
dañ def ndank parce que faut pas se battre pour le plaisir de se battre. Il faut que nga tek ay yo xamantene da ngay xam nu muy démé nga xamné li combat de principe wala bo defé combat de principe né moy paré na ñak li wa nit mom bo bu dé principe ngay xé da ngay paré ñak li wa bu dul lool mom nak do taxaw du joy nan def nañ mo li parce que yenn ni bo mousé touti di nga xaar manam bat li khalifa bu yoxalon mak bamba djey yoxal mak touti baye baye election yu rom politique da rombe sa député 2019 di waja djégué nga commencé may ambition sax moy tane waye lu amugul ngay xex voilà mais je pense que bat li dal piège yu ci dugg té néna la bat li soupape de sécurité yi mu am ci aminta meng am ko ci parti socialiste am ko ci papam lolu je pense que khalifa amuko won té khalifa nono mu gënon metti digënté mak tanor que Bartli Meg aminta meg nono amu fa Bartli Meg kay mo wax Bartli Meg ki mu gëna ci aduna tay Sénégal mo wax lu ko aminta meg ñay la lolou ñu bari bayiwun ci xel mës nañu inviter Bartli Meg Diaz ak Eva Maricol carte général ci wowal ko aminta meg ñay Bartli Meg seug mu lu wax par Cheikh Diallo ko xon amna ko wuur mu lu ki sama ñay la bu aminta meg da naka sax xaw tout mu xaw ko saga ci plateau bi mais Bartli Meg yëngatuul sax Bartli Meg koku la gëna ruf kon koku du xex ak mom mënta nek lolu la la bëggoon ki dafa bari ya dal di ay enjeu yo xamné changer na dinañ ci ñëwaat jaaral non nga taggo gis nga mema bal mo wax la lenn xam nga Macky dafa nax opposition dafa nax ñimu bokk loon coalition ak opposition bi ndax mom musul won nangu wax ci kiyop ñu tuddu ay ci baña wañi mandat dafa xaar ba 2016 ndax ñepp bëggoon nañ mu tél ko dafa xaar ba 2016 mu def ko fekk ñu bëggoon yakamti won ñom Idrissa Seck ñom Cheikh Bamba Dieye mi nga wax ñom Khalifa Sall yépp fekk woné nañu seen ki ba paré ci la soga indi référendum bi ñu taxaw opposé wu ci référendum bi référendum bi jall mu soga dem 2019 fekk ñom seen choono ak seen énergie yépp bayé nañ ko digënté 2014 ak 2016 voilà ak posé dal de rouson teul bal jaral nonu nga tago bu doono tago wa ñu ngi leen di gëreum bax di sant di contant and gi ñu and ak Youssouf ak Iliman ene Iliman njabot gekku teñko la connexion yi dag en tout cas émission bi dal amna solo ma sha Allah jox dig dajé ba benen yoon di ñaan ak yalla def jam Sénégal yalla gox yi vraiment nat té itam bu ñu romé ci élection yi nañ wañu politique bi té dem liggéey waaw non bal politique nak pour man mu ngi doora tambali Sénégal nak xam nga parce que lok ki yaangi ñu élection législative yek yoy non mu ngi ñew yamal fofu señ Youssou waaw sa loy tago moy lu señ cheikh waxon rek ben buñu moytu wul parti politique yi ñom ñoy ëpp électeur yi mu ngi xéñ dé té lolu dafa melni mom mo ñew légui ci Sénégal kutep def politique kutep ne damay taxaw fi te tamit luma gëna neex ci élection yi moy ñu nga xamne dañu reyon la nit ñepp te ñu duma leen budé am nañ jom dañu wara noppi waaw tagona ziarna di am mbékté contanté téw ci émission bi woy sama ñaarël yoon xamna ñettël bi du yomb du gaawati waru du fi gëc ca même waru du fi gëc bi moy ma ngi contant di ci grand bal wax deug yalla di rafetlu toujours xam xam mok seigne Eliman tamit yow ma sha Allah am di rafetlu programme nu muy debé man duma politicien duma ki motax toujours damay daw émission bi ni begena len d'accord di lay jaajeufal bu baakha baax di jaajeufal ki di Eliman nga xamantene momit dafa am touti problème de connexion mu dag ci bir di jaajeufal seigne Ali Bal seigne Youssouf Sy di len jox rendez-vous ba benen émission intérêt général tay bi di won ay ben spécial bo xamantene amalon nañ len ko jëm ci walu élection locale yi nga xamantene jamono ji ba légui résultat yi mu ngi wad amna ay dëkk yu bari yo xamantene nguur gi ñak nañ ko way amna yo xamantene ba légui tamit ñu ngi naan léragul kon xamna inshallah ci bi semaine bi gëm naan lepp dina lér di len jox rendez-vous ba samedi bi di ñew inshallah ñu ne ko ci ben émission intérêt général jërëngën jëf